الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu yëkkati kàddu yi nuyoo ak kàddu yi ziar mu tukkee ca ki yàlla teg ci bopp réew mi muy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaar ci premier ministre monsieur Ousmane Sonko jaar ci ministre de l'Intérieur le général Jean-Baptiste Tine jaar ci gouverneur de la région de Thiès monsieur Oumar Modou Baldé muy nuyoo yu gën a tedd nuyoo yu gën a rafet nuyoo yu gën a mag ànd ak ay ziar ma yowoon tey di leen ko indi ànd ci ak délégation bu am solo ma mën cee lim l'honorable député Demba Diop Sy nekk maire commune bu Tivaouane ma mën cee lim itam monsieur El Hadji Malick Guèye vice-président conseil départemental ànd ak monsieur Mamadou Diouf nekk itam secrétaire élu du conseil départemental ànd naa itam ak ay chef de service yu takku ma mën cee lim ku ñuy wax Issa Bokar Sy li ñu dénk wàllu urbanisme ak habitat man cee lim également Abdoul Aziz Diop mi ñu dénk wàllu mbay ñu ànd ak tam seen frère monsieur Ngom teew fi ci turu ki jiite brigade spéciale d'hygiène de Tivaouane ak ñeneen fàttewuma le commissaire urbain de Tivaouane monsieur Ibrahima Diouf sëriñ bi ñoo ngi leen àndal indi nuyoo yi nag ñu koy teg ci sa loxo sëriñ Mansour Sy Dabakh nga jotalal ñu ko ca xalifa bu tedd ba sëriñ Babacar Sy Mansour xalif général des Tidianes di ñaan yàlla yokk fanam yàlla yokk wéram yàlla may ko ba li mu naanal maamam bi tedd ja yàlla na ko motti ak jàmm te ñu ànd ko ak moom rawatina jumaa ji nekk ci sunu ginnaaw ñu ci yéene aussi mbooleem ay rakam rawatina Cheikh El Hadji Malick Maodo Sy Dabakh sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare ak sa rakk yu tedd yi nga langal ak mboolem xadara bi ñu mën cee lim Serigne Cheikh Ahmed Tidiane bu Serigne Mansour borom daara ji waaye itam nit duñu mën a ñàkk nuyu ndaxam Serigne Babacar Sy Cissé ñu koy nuyu moom tam bu baax di ko ziyaare di ko ndokkeel ci bisu waajuram wu tedd wi ak mbooleem njabootu soxna Koumboul Khali sëñ Maodo Cissé ñu ngi lay nuyu itam di la ndokkeel bu baax na gis xalif waaye itam di nuyu mbooleem ahlu bayti rasul yi fi teew rawatina Chérif Aboubacar Aïdara mi nga xam ne teew nañ fi kon xam naa dama koy tënk foofu rek ci nuyoo bi ñi ngi des ñëpp ma dugal leen ci
bàyyiwuma tam mbooleem dawaayir yi nga xamante ne bi teew nañ ci mooy waa Koskas waa daayira Ahmadiya waa daayiratul Kiram ba ci fédération daayira Ahmadiya bàyyiwuma kenn ñu teew bi nag ni ma ko waxee sànq teewal fi njiitu réew bi nga xamante ne mën naa ne bii mooy génn bu njëkk bu ñu génn ci turam ñëw ci ndaje yu mel nii te itam ci ndigalam lu wér mot la xam ci la ñu ñëwee seen bi ñëw bi nag ñëw sargal la ñëw ndokkeel la waaye tam ñëw gën a firndeel relation yi nga xamante ne bi li naan le spirituel ak le temporel am na ko te loolu du mës a dañ xanaa day gën a fedd li ko kay waaye du mës a dañ loolu mooy sunu ay tànk kon son excellence ñu ngi leen di nuyu te li ma wax moom boppam fekk li na ko bi fi ñëwee bu yàgg ci kanam xalifa bu tedd bi di wax ne lépp loo xamante ne bi jàppale la bu diine ji laaj xadara bi laaj ko tarixa bi laaj ko lu mu ci man dina ko def kon tànk yooyu la ñu ñëwee ñu tombe nag ak bis bu mag muy gàmmu soxna Ummul Xayr nga xamante ne bi ku wax ziar général faaw nga ci wet ga nga dee gàmmu soxna Ummul Xayr ndax dañoo lëkkaloo yaakaar naa sëñ Babacar muy soxna su tedd soo xamante ne bii mën nañoo wax ci moom ba fa jàpp te du jeex waaye buñ ko tënkoon rek ci benn baat rek man jàpp naa ne mën naa ne présenté na wala résumé na personnalité wu soxna Ummul Xayr muy ban muy borom waañ ndax waañ kat dafa am solo ndax jaamu yàlla sax yaakaar naa balaa mën a yàgg te dëgër faaw ñu jóge ci waañ bi am nañ def ak yow nga door a mën a wéy am déet kon waañ bi am solo te damay dégg ci borom xam-xam ñuy wax ne jaamu yàlla yi bokk na ci yi gën a mag mooy joxe ñam yaakaar naa impact lañ koy wax ñu waxaat feneen tamit ne ki nga xamante ne dafa xiif nga fekk ko jox ko benn tibb ñam mu lekk ba suur loolu moo gën nga tabax junni ci ay juma kon moom mi féete woon foofu yaakaar naa ne yal nañ yàlla tas ci barke yal nañ ko yàlla fayal ndax moo doonoon ummul fuqara nekkoon ummul masakin kon référence la ci góor ñi sax waxuma la ak jigéen te da ko doon boole di liggéey di bay am ay toolam fii yaakaar naa ne kon kooku tey jii suñuy wax ni war nañoo soxali mbay mi wala war nañoo dem ci développement war nañoo xalaat ku mel ne soxna Ummul Xayr yaa ñu ko yàlla fayal maa ngi ziar di ndokkeel njabootam bu baax ki ñu fi bàyyee di gën a gis seen Babacar si Cissé nii di suñu frère di suñu xarit ñu koy ndokkeel waaye tamit ak ay sœur soxna Umm Kalsum soxna Roqaya soxna Aminata Si ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar di ñaan yàlla na barke bi yàgg ci seen loxo loolu laa bëggoon na wax ci soxna Ummul Xayr dikkaat nag ci li nga xamante ne bi mooy yóbbante son excellence le président de la République ndax yàlla dafa teg réew mi ci loxo ci kaw ñu xam ne yàlla mooy tànn buur kenn du ko tànn kon nag képp ku mu joxañ ba ne kii la rek képp ku gëm yàlla war nga ca ànd kon nag sëriñ bi ñu sàkkul ko ñaan ak mbooleem ñu mu àndal yàlla
may leen ndam ci yéene li ñu am ci réew mi te ñëpp xam waaye tam fu ñu bëgg a àggale réew mi yal na yàlla jàppale leen ci zaahir ak ci baatin kon loolu nag ñu ngi leen koy ñaan yàlla dolli jàmm ci réew mi dolli sutura ci réew mi dolli teraanga ci réew mi moom nag le président de la République am na lu mu junj mu mel ne dafa mel ne bu fekkente ne liggéey bu mu war a def la maanaam day mel ne mooy fondation tabax nag fondation baax na ci ndax dafa am ñetti baat yu mu wax mooy jub jubal ak jubbanti loolu nag dama yàpp ne loolu bind la ab bind maanaam leçon boo xamante ne bi kenn ku nekk ci ñun war ngaa tëj ci sa nekk ñetti baat yooyu nga jàngatal ko sa bopp ba xam ban signification lay am ci yow waaye tam nga natt ci sa bopp ba xam fan nga ci tool jub jubal ak jubbanti mu mel ne man de sama wàllu bopp bi ma koy càmbar te ba tey yàlla xam na ne noppeeguma ci wante dama ci gis ne dafa mel ne dafa delloo citoyen yi devant leur propre responsabilité loolu mooy lan mooy kenn mënta defar réew ak lu sa xam-xam bari ak lu sa yéene bari te fekk ne nit ñu ko seetal jekkuñu pour taxaw ci ñett yi mooy jub jubal ak jubbanti kon kenn ku nekk am nga ci sas walla waar woo xam ne war nga koo bay ma gisaat ne ñetti baat yooyu soo ko xooloon yaakaar naa ne tënk na lépp lu baax tënk na sax te loolu kenn génn ci borom kër bi génn ci chef d'entreprise bi génn ci baykat bi génn ci sàmmkat bi génn ci ki yoo taxaw di jaay génn ci kenn génn ci kilifa bi diine bi génn ci kilifa diine bi génn ci mën naa ne sax moo ci jiitu dama masa toog Sëriñ Abdul Aziz Al Amin yal na yàlla yokk leeral ca bële maa ngi wax ci responsabilité bi kilifa diine bi am ci jubbanti ma ñëw nekkoon préfet Malem Hodar ñëw di ko ziar si fekk ko mu toog ci fauteuil bu mel nii dend ak chaise bu mel nii ma ñëw mu wàcc ci fauteuil bi ñëw toog ci chaise bi ne ma toogal ci fauteuil bi ma wax mu ne ma mukk ndax fi mu nekk fii yéene fii suñu kilifa waaye li ma bëgg wax mooy may waxtaan ak ma ne ko si man de maa ngi jégalu de man démb laa waroon ñëw sax ziar si la bi ma déggee ni ñoom rek laa bëggoon ñëw waaye dafa fekkoon ma programme réunion de sécurité te mun na koon foog mu ne ma est-ce que xam nga réunion de sécurité ñëpp a ko war a def mu ne ma ndax xam nga man damay def réunion de sécurité ndax suñ kër yi lépp a ngi fi nit mën na fi am weer kenn du xam fu mu jógee kenn du xam nu mu fiy def bu añ jotee mu añ bu reer jotee mu reer bu tëdd jotee mu tëdd mais léeg-léeg ma woote nag kenn ku ne ma luy seytaan wax ma ci yoo xam ne du waxu micro ku wax la ne ko responsabilité bi kenn ku nekk daf la interpellé je crois que introspection
lañ war a def pour xamaat fan lañ jëm waaye tamit pour xamaat tamit kilifa yi fi mu joxe nan lañ fay ànd ak ñoom pour am changement bi nga xam ne moom lañ soxla waaye nag buñ jàpp ne da ngay tëdd di nelaw rek xëy rek yëpp soppeeku mel na genre baguette magique loolu mënut a nekk soxna Umul Xayri mi li mu am ay nelaw may ko kon nag kenn ku ne tamit da nga war a xam ne da nga war a jëf ngir am la nga bëgg sëriñ bi loolu mën ma ko woon a ñàkk wax muy loo xam ne tamit sama jàngal la ci joxañ wala vision bi nga xamante ne bi kilifa yi am nañ ko te kenn ku nekk nga am ci wàll nañ dolli koo ñaanal yal na yàlla may ko ndam moo gouvernement yal na ko yàlla gunge waaye tam yal na yàlla nga barkeel ay jéego te dëgëral lii daal laa bëggoon wax di santaat ñëpp di gërëmaan ñëpp di ndokkeel ñëpp ci bëccëg bi ñu jëm mooy ziara général bi yal na yàlla may ñu ci ndam te yàlla yàggal fi suñu kilifa diine yi te dëgëral leen zahiran wa baatinan wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin mbokku jullit yi fi daje assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di balu àq, ñi ngi leen di massawu coono ci toogaay yu metti yi. fa tabarakallahu yàlla dafa dogal ci waxtu timis bi niy romb nii ci booru tànt bi di jëm ci résidence bi yàlla xam ne ni am na njaboot yu toogoon ba noppi kon ki toogoon timis ba 3 heures du matin mu ngi bëgg a jot kooku ñu massawu ko coono waaye mu mel ni lu ko jar rek ko jar te li ñu am dafa yombul. Olof nag dañuy faral di miin mbir bay yaakaar ni lu yomb la waaye sunu jataay yi ku yaakaar ni dafa yomb da ngay nax sa bopp. mbaaxu yàlla dong moo la ci mën a boole kon ñu sant suñu borom tabaraka wa taala ci boole di mu ñu ci boole. alhamdulillahi rabbil alamin di nuyu kilifa yi fi daje yëpp te kënu tey jiital di sunu kilifa di sunu wayju di sunu lépp di Serigne Babacar Sy Mansour. yàlla yàlla yokk fan yàlla yokk wéram bàyyi ko ci kanamu njaboot yi ba naal yi mu naal ñu ànd ko moom mu mottali ko ci jàmm ak salaam. yàlla mën na ko ndax damay faral di wax ni ñàkk fayda weesootul di ñaan yàlla ba noppi di am sikki saka ndax li ko ñaan dina nangoom déet. mooy borom kàttan moo la ni ñaan moom ma may la kon soo ko ñaanee def nga sa warugar la ca des moom warugaram la dina ko matal waaye naa koy matale nag yow du saafara waaw parce que yàlla yi dafa am ful de ju day ni lu nekk ak ko ba mu ko wutal waaw ndax la mu waxoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko su waxtu midee dinaa la may lem ju neex te yonent bi bëgg ci ba dem tëdd ca taatu garab ga di xaar lem di ñëw bi 10 heures ci suba di jot mu sefal ko kaani bu ci misaal
dañuy misaal ci histoire mu seexal ko kaan yi bu kenn mënu la xam waxaay ba fu mu am yeneen bi jaax ni yooku ni ko waxoo ma woon kaan yi lem nga ma waxoon yàlla ca fulla ja ak fayda ja ni ko waxuma la woon 10 heures midi laa la waxoon comme midi jotagul nag lu nekk mën na fi xaj kon alhamdulilahi rabbil alamin ñu nuyu suñu xalifa bi ñu ngi rakkam yu tedd yi topp ci ginnaawam di suñu bàyyi Seydi Hadj Malick Dabakh moom itam ñu ñaanal ko yàlla yokk wéram yokk suturaam dëgg yàlla li ma koy waxe toujours sàkk la ci njaboot waaw ndax nee naa leen njabootu Seydi Hadj Malick képp ku ci nekk di ci def lu rafet di ci wax lu rafet ñëpp a war a ànd di leen ñaanal ngir nga yàgg ndax sa yàgg ci njëriñ la pour famille te moom nag ci tànk yooyu la taxaw di nuyu rakkam bi tedd Sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz fa tabarakallahu démb sol nañ sunu dàll dem seeti ko comme ni ñu koy defee at bu jot waxtaan ak moom ci bésu magam ji jigéenam bi yàlla xam na ni bi may jóg dafa ma téye ni ma wóor na yàlla ni su ma ko yàlla mën loo suba may ne ma ne ko góor gi ëpp naa def baal na la seetal rek koo nu boolee baax na yow nga ñaanal la rek kon mu mel ni ñoom ñépp ñoo bokk am yéene ci guddi gi te kii mënu boolee yabalal ñu ko muy sunu baay di sunu nijaay wante it moom toujours daf koy faral di wax di sunu mag ndax su dee ci soxna Umul Xayr la ñuy nekk sunu nijaay sunuy baay mais su dee ci sëriñ Alaaji sunuy mag la ñuy doon waaw ndax yàlla dafa dogal sëriñ Alaaji ak sunu maam Mansour ñoom ñaar ñoo bokk at bu nu gane àdduna te sunu baay nekk ni ñun bi ñu ko indee ci awal ci Seydil Hadji Malick bu fi jàng alquran nee na Maodo moom ak Hadji Mansour la boole woon benn nekk ñuy tëdd ci benn la nettali na ma nee na bi mu wàccee alquran ci la soog a xam ni soxna Sëriñ ñëw juru ko ndax nee na li mu nekk ndaw yi nekk ci daara yëpp dafa defe noonu soxna Sëriñ moo leen jur waaye nee na keroog ba mu wàccee alquran Seydi Hadji Malick jël ko yóbbu ko Pire ñu julli gee ba noppi nee na bàyyam toog di tafsir Abdou Cissé Seydi Hadji Malick toog nee na Maodo ni ko Alaaji bismillah nee na mu commencé Baqara Italie ba sóoratul Naas nee na ba nu xëyee suba yaayam di ko jur teraanga yi mu doon defal Seydi Hadji Malick ngir delloo ko jukkal ci la xam ni kii mooy ndeyam pour wante nit ñi seen mag yi seen mbaax xammee woon woon doom bu nu jur ak bu nu jurul bu ñu teg ci seen loxo rek ñu def ko ni seen doom wax naa ko Abdoul Aziz Mbaye nii ci way juram bu góor gi Alaaji Mbaye ma ni ko keroog bi ma wooloo te xaw ma lu may doy mag ñi dañu baax ndekete loolu la ma bëgg wax ni ma man kat maa ngi ci biir siyee yi waaye yow ñi sant si sa yaay sama sëriñ ma ne ko góor gi nga wax ëpp na mu ne ma déet ndax sa baay mu ma daan tëralal bind ndax boobu sama Mansour lan ma jox sama Mansour amuloon jot ak Seydi Hadji Malick mu boole maag sa baay mu mooy tëralal bind ba ci li ma xam te laa ko xam kon fa tabarakallah yooyu yu yàgg la di ko fàttali du wàññi dara sëriñ bi ñu ngi lay nuyu baax di la ziar si Mansour di la jotal nuyoo ak ziar njaboot yépp di bég ci sa teewaay ñun su ngeen toogee rek daanaka amatuñu kàddu ndax suñu kàddoo kàddu njaboot yëpp dañu leen di jël boole ko mu nekk benn tànk ñu teg ko ci seen loxo kon ñu ngi lay jaare ci sa guddi mag ji di la ci baalu ak di la ñaanal yàlla yokk sa fan yàlla yokk sa wér yàlla yokk sa sutura di nuyu kii nga xam ni tey
mooy borom guddi gii muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Mansour ndax guddi gàmmu soxna Umu ku nekk xam na ni guddi Serigne Mansour la te ndeysaan sëñ Mansour su ma sànni gàmmu Abraar ba noppi soxna Umu day taxaw fii ci waañ bi boobu waañ bi mel nii mu mel su Serigne Abdou dee romb mu ne ko baax na gàmmu nga ba noppi waaye dinaa la wan ni ku la mag ëpp lay saga su sëñ Mansour ñëwee gàmmul soxna si ba fa jaar Serigne Abdou ni sëñ Mansour dama saboté ndax sa jigéen nga faral mu tàppal ko ni ko bàyyi ba déwén rek ma defal la bu daal su sëñ Abdou ba nee ginnaaw mu moo bi ko ñu reetaan mais parce que loolu yëpp ci famille la xaj waaw fa tabarakallah mag ñi doon lañ daan def di ko dundale famille yi waaw kafante yooyu ci seen biir fonkante yooyu bëggante yooyu mais lu tax loolu ñu bëgg ko dindi tey ci suñu biir famille lan moo tax et puis lan moo xew lan moo xew dara xewul fa tabarakallah dañu delloo si xel yi te loolu mag ñi suuxatoon ñu seet nekk la koy mën a dundale waat ndax mooy li ñu mën a jëriñ tey ak ëllëg kon guddi gi moom guddeem la fa tabarakallah guddi njabootu sëñ Mansour yépp la ndax moo ko daan ànd moo Cheikh am ba sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum di ko gàmmu ba fajar ba sëñ Cheikh ñëwatul mu koy ànd ak rakkam bi sëñ Abdoul Aziz mu koy gàmmu ba fajar ba ñu demee ñoom ñëpp seen rakk bi sëñ Pape Malick den ñëw daan toog fii di ko ànd ak xalifa bi ak ñoom sëñ Babacar Sy Abdou ñu koy gàmmu ba fajar tey ñoom ñoo fi nekk ñuy jël suñu bët leen xool bët ban doon xoolee kilifa yi kon sëñ bi ñu ngi lay nuyu baax seen ziar di la ziar di la jotal nuyoo ak ziar ak cant comme ni ko Pape Xaali waxe njaboot bi bëgg na teranga yi bëri na te lépp yegg si na macha allah yàlla bu leen ko tëlee ba faw di nuyu sunu sango yu baax yi ci toog fa tabarakallahu Seyd Habib a ngi nii moom su gàmmu bàjjanam jotee day sense wane ni gàmmu gi gàmmu bàjjanam la waaw te sànq dama ni Xalifa Ñaan di ngeen xam ni gàmmu soxna Umu moo dàq seen gàmmu sëñ Moussa nga baal na ma ne ko ndax gàmmu gi su jotee ñëppay sañse sëñ Moustapha bu Xalifa baa ngi nii sañse macha allah Seyd Habib a nga nen sañse tabarakallah xale yi kenn demuñu dee وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد عبد الله ورسوله النبي الأمي العربي القرشي الهاشمي الذي أرسله الله إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا كما أرسله رحمة للعالمين ثم الصلاة والسلام أيضا على جميع إخوانه الذين سبقوه إلى حمل هذه الأمانة والرسالة من عند ربهم سبحانه وتعالى من الرسل والأنبياء ورضي الله تعالى مع آلهم وصحبهم رضي الله عنهم ورضي الله عن القطب المكتوم سيدنا وشيخنا أبي العباس أحمد بن محمد بن سالم التجاني الذي قال في حقه صاحب هذه الروضة المباركة الشريفة المنيفة الشيخ السيد أبو بكر زيد ابن مولانا الشيخ الحاج مالك رضي الله عنهما وعن كافة من ينتمي إلى حضرة الشيخ الحاج مالك سي وابنه ووارث سره الشيخ الخليفة أبي بكر سي مع إخوانه الكرام
سادتنا أحمد ومحمد بن منصور ومحمد بن حبيب والشيخ عبد العزيز وكل بنات الشيخ الحاج مالك وذريته وأشياعه وأحبابه وأصحابه الذين رافقوه على الدرب وخافوا معه الله سبحانه وتعالى واتقوا ربهم وجاهدوا في سبيل الله طيلة حياتهم المباركة رضي الله عنهم أجمعين. ورضي الله تعالى أيضا عن السيدة سبط الشيخ الحاج مالك وبنت سيدنا وشيخنا أبي بكر الصديق ألا وهي السيدة المصونة الطاهرة العفيفة سهل خيرسي بنت الشيخ الخليفة أبي بكر الصديق بن الشيخ الحاج مالك رضي الله عنها وعن والديها وأعمامها وعماتها وأخوالها وخالاتها وجدها الشيخ الحاج مالك وعن جميع أكابر هذه الطريقة الأحمدية المحمدية التجانية وعن جميع أولياء الله وعباده الصالحين. أما بعد mbokk yu tedd yu yiw yi fi teew yëpp ñu ngi tàmbale suñu kàddu ci li nga xam ni moom la Yàlla digle te moo di fu julli daje moroomam su dajewul ak moom sax ba ci mu tere ko leen teg moom ne ni assalaamu aleykum wa rahmatullah sa koy tontu ne ko wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu ndax wa idaa xuyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minhaa aw rudduuhaa. ñu ngi leen di wax ni seen mbokk nee na moom taalibe la jàppe boppam te xàqal moom la ko jàppe te ñun toujours moom la ñuy woon li muy wax ci biir néeg moom lay wax ci biti li muy wax ci biti moom lay wax ci biir néeg muy al Cheikh al Sayyid al Khalifa Abou Bakr Sy ibn Cheikh al Hadj Mouhamadou Mansour Sy ibn Cheikh al Hadj Malick mi nga xam ni moo di xadimu xadrati jaddihi Cheikh al Hadj Malick xadimu aataabi xadrati jaddihi Cheikh al Hadj Malick nga xam ni jaam la jàppe boppam ci kër Cheikh al Hadj Malick nekk serviteur bu loyal bu fidèle buy jéem a xeeñtu tànku turandoom ak ay magi turandoom dala ko ci Cheikh Seydi Ahmed Sy radiyallahu anhu ak ay rakku turandoom mu Cheikh al Hadj Mouhamadou Mansour bii way juram ak Cheikh al Hadj Mouhamadou Habib ak Cheikh Seydi ak Cheikh al Hadj Abdoul Aziz ak bàjjenam yu tedd yu yiw yi nga xam ni mos ñox seen ndey yu baax ya di sët ci ummahatul muminin di dox ci ummahatul muminin di yàlla bind ci alquran karim te ummahatul muminin ñoo di zawjatu rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nañ fi ci deret ci jikko ak ci ngëm yàlla ak ci ragal yàlla ay doom yu góor yu jigéen sunu borom nee na tabaraka wa taala nga ne loolu nag di ay may yuy baawaan di saawaan góor ñeeg jigéen ñi jigéen ñeeg góor ñi ñoo ci bokk yam yitte la laaj comme ni ko Serigne Papa Babacar Cissé ñu doon wax léegi yitte la laaj ak dog ak azima ànd ak muñ ak sax dàq ci li nga bëgg di ko sàkk ci sa borom ndax yàlla dong la yàlla kottu la yàlla rekk la wa lillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin comme ni mu ko wax ci suuratul Munaafiquun yàlla ne lu jigéen sàkku andi ak fulla ak fayda ak dogu ak ngëm ak pas-pas ak kóllëre bu wér ak yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kilifaam yi ñu am ak seen kilifa yi ñu am ci wàllu diine aqida ak ihsaan ak pas-pas ak seen ndey seen baay yu baax lu ci jigéen sàkku awe ko foofu amul lu ko yàlla mënul may su dee góor ñi def dalal na ko noonu yàlla ne kon parité yéen a koy wax ci suuf waaye man ba ma ko signé décret ba yàgg na
ci ko jéemul xam na du xam lu xew. wasalullah na ngeen di ñaan kon yàlla min fadlihi ci ngëneelam inna allah naka yàlla kaana aji nekk la tey sax dàkk ci loolu aliman di xamaa kon bi kulli shay ci lépp loo xam ne nit dañ koy sàkku ci borom. soxna Umul Xayri daf ko sàkku jaare ko ci way juram sëriñam suñu sëriñ suñu wayjur Cheikh Sidi Aboubacar Si ba mu nangu ko jaare ko ci way juram suñu yaay soxna Aïcha Kan ba mu nangu ko ak bàyyam yu baax ya nijaayam yu baax ya maamam yu baax ya muy maamam Cheikh El Hadji Malick mi nga xam ni moo doon Cheikh Sidi Aboubacar Cheikh Sidi Aboubacar bi moom muy maamam Alxaaji Abdul Hamid Kan maam Alxaaji Abdul Hamid Kan bi Cheikh El Hadji Malick ba mu xam ni nekk na ci diggante boo xam ne su takkoo te nekk ci jàmbale amul lu ko yàlla mën a may loolu nag dafa mel ne mbay teewee ko mel na ni dañ ciy sant yàlla ndax ku des desi looloo tax looloo waral suñu tànt bi ñu gis ni soxna na fi mbay mu baax mu ngay xeeñ ci tànt booy juróomu tëdd woowu di soxna Umul Xayri waaye rakam yu baax yi ñu nga ci ànd moom mosuñ ca jóge xëy da mu la lu toll ni weewu dee mu di soxna Roqaya ak soxna Umu Kulsum Mbay taxaw ci wetu soxna dara nekk ci wàññi ak seen càmmiñ bu baax di Cheikh Mouhamadou Mansour Sy mi nga xam ni mooy taawu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Jamil Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di taawu sang bu tedd bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu moom tamit mu ñëw bi mu yegsee dama ni nag borom jataay bi borom tànk bi ñëw na fa tabarakallah di ko nuyu di ko ziyaara di ko jox lépp lu di yeelle di ko yàlla jox ci suñu kanam muy suñu sëriñ di suñu doom di suñu doomu sëriñ di suñu sëriñ sëriñ ñun ñëpp nag ñu ànd ak yéen ànd ak ñoom soxna maam pharmacie njabootu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum njabootu Sidi Ahmed Sy njabootu fa tabarakallahu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin njabootu Serigne Pape Malick Sy mi nga xam ni ñu ngi koy jooy ci noppeeku ñu ba léegi ca mbaax ga ak jiw ga ak tedd ga mu doon ko ci ay magam doon ko ci ay baayam ak i mbéyam ak bàjjenam ak maamam Cheikh El Hadji Malick turandoo bi ma leen gisee léegi dama bëgg kontaan keroog rek soxna Fatima ñëw na ba sama kër bi ànd ak Pape Khalifa Babacar Cissé bi ma jaaree si maam Ousmane si boor xajam la ñu fi jógee bu yàggul yàlla dina leen ci yàlla te maam Ousmane yàlla yërëm moom Mouhamadou Kabir Diop doomu Alaaji Basiir Diop soxna Moussa Alaaji Basiir Diop soxna Asietu si Mari moo ko jur soxna Moussa soxna Roqaya si Mari moo ko jur di trop soxna Roqaya dala mbay ak kii nga xam ne daf fi jóge dëkk bi mooy Njaay mu soxna Amin Ñaŋ di doomu Alxaaji Umar Ñaŋ bu soxna Fatou Si moom Cheikh El Hadji Malick ak seen maam sa fekk dem di suñu doomu bàjjen mi nga xam ni fa tabarakallah mooy soxna Amin Si bu maam Daam Si waaye Baye Serigne moom si ñu ngi leen yónnee nuyoo bu jóge ci xalifa bi jëm ci suñu Baye Cheikhul Khalifa bu Baye suñu maam Mbacke Si waaw di ko ziyaara di nuyu mbooleem njabootu maam Alaaji Abdou Cissé fa tabarakallah di nuyu xalifa ba Serigne maam Abdou Cissé tey ñaanal yàlla yërmande Serigne Mouhamadou Mansour Cissé mi fi jóge bu yàgg di nuyu Cheikh El Hadji Malick Cissé ñi nga xam ne moo topp ci xalifa bi tey di turandoo maam Cheikh El Hadji Malick te diggante maam Cheikh El Hadji Malick ak maam Alaaji Abdou Cissé fa tabarakallah comme ni ñu ko mën a waxee ci diggante maam El Hadji Malick ak jarbaatam mu di sama baay suñu baay El Hadji Malick Mbay naa ko baay El Hadji Mbay ci Tëngéej di suñu wëju diggante yooyu yëpp dafa benn ni tey mbub mi biir benn bi te mën nañu tàqal wala benn pièce su monnaie dërëm boo xam ne tey wàllu gële ak décrès benn valeur numérique bi mooy valeur monétaire bi mu am kenn mënu ko tàqale kon soxna Fatou du soxna maam baas bu baax ma yaa ngi yàlla dugal kon mooy ko def te yokkule seen farma bi ñu lay ci yàlla gën a nuyu jàpp soxna Sofiyatu ak soxna Asiya ak yéen ñëpp
nga xam ni bët laa leen di xoole boo xam ne bëtu taalibe bul xool muy xool ay sëriñ góor ñi ak jigéen ñi ma jéem a sukkootu te sukkandiku ci seen maam ci Xaaji Maalik wax wa cheikhu min tawqiirihi tawqiiru kulli lladi min qawlihi yaduur seen maam Alaaji Maalik nee na kii sa sëriñ te nga gëm yàlla gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si sëriñ dem ko ci ku mel ne Cheikh na Tijaani al Qutbul Maktuum nga xam ni Cheikhul Xalifa amul lu mu desal si Qutbul Maktuum amul lu mu ko desal ci xam cër bu ko yàlla may ci Cheikh na Tijaani moom Cheikhul Xalifa mu wan ñu ci carte d'identité bu Cheikhul Xalifa Cheikh Seydi Ahmad Tijaani kii xam ni sabili fa mu waxee xutbul wujudi alladi adda wilaayatahu rabbi wa adahu bañal maa ko tëri yan الكل للحين والفانق البلوج للذي أبدى ولايته ربي وآدم بين المهدي والتين لقد شيخ شمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفضائل نجم لطاف ياسين بفارق القلوب الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين المهدي والتين لقد جاء خليفة الخير والمختار من مدار سر السريرة وسلطان السلاطين الفارق القلوب الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين المهدي ñeen ñaan ko yàlla waaye bu doon ñu ànd ak ñun xam naa su nee na su ko yàlla may tal sax suba ñu am ci bés bu tedd bi incha allah ñu ngi nuyu tam Chérif Boubacar Haydara di sëf Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jéggalu ndax ci moom laa waroon tàmbale ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo jiitu képp ak ñëpp ak bépp ñu ngi nuyu bu baax nuyoo yi gën a tedd suñu mbokk suñu doomu baay suñu soppe suñu mère di doomu xadra bi di doomu di sëtu Cheikh El Hadji Malick di doomu mag ñi muy Demba si Diop Demba Diop si nga xam ni moom la yàlla denc mu nekk le premier magistrat de la ville de Tivaouane ñu lay nuyu bu baax Diop te di ñaan yàlla jàppale ci liggéey yaa sa équipe bi nga àndal di la jàppale ci liggéey wa tabarakallah ku yàlla dogalul sama bëggee si ci yow tam nga la wane yan sama xol wallaay seetloo naa ko yàlla waaye di nuyu sama rak sama soppe sama xarit ñu bokk deret bii dox ci suñuy veine muy Cheikh Abdoul Aziz Kébé docteur Abdoul Aziz Kébé le professeur Abdoul Aziz Kébé bu sama suñu wóyjur soxna Umu Dem ak Baye Serigne Babacar Kébé Baye Khalifa Kébé ngir li ñu yàlla booleeg moom ci càllay deret ak diine ak tariqa bi yàlla ko yàlla saxal ndax sëtu Demba Bunna la nañu sëtu Mamatar Penda la nañu sëtu Abdou Koudé Camara la nañu sëtu Ndiaga Fatim Soro la nañu ak Mame Bassine Sy waaye sëtu Mame Ousmane Sy la ak amul fa tabarakallah ndax maanaam maam Asta Sy moom Aram Bonko Sy ak Mati Sy ñoo bokk ndey ak baay Demba Bunna Sy moo leen jur soxna Njaay di seen ndey maam Asta Sy moo jur maam Maxtar Kébé mii maamam ñu tuddee ko Baye Maxtar Kébé professeur docteur mii doomu Baye Alaaji Kébé moo papa Abdoulaye mii ak Ami ak
ak maam Dóor Kébé ak ñoom maam As ak ñoom Assetou Kébé bi maam Fatim Adé si mi leen jur ñu jur seen yaay seen waajur yooyu seen baay yooyu mooy doomu maam Maxtaar Penda ba tey kon man mii di wax ñoom ñoo ma gën a sax ci àdduna bi di ci sama sëriñ di ci sama kilifa dana papa la gis ñu ngi am fierté ci yow daal yaa képp ku am taxawaay bu mel ne dina am te ñii ñëpp la de wax dëgg yàlla kon dañu doon jottali rek loo xam ni wallahi lazim maa ngi doon def nas bi di jéem a seet fan laay tàmbalee fan laay yem ci samay wax yoo xam ni sëriñ bi dénk na ma ko ma jottali ko ma seet xaalat bi ma ko war a waxee ak sëyra bi ma ko war a waxee ak kàddu bi ma ko war a waxee ak style bi bala ñuy dugg ci loolu trait d'union wala entre parenthèse ñu ngi nuyu ñi nga xam ni ñoom ñooy les vaillants soldats infatigables yi taxaw xadra bi ci liggéey bu mel nii ci gàmmu Abrar gàmmu daayiratul Ni'ma daayiratul Rahma ak ziar général de Tivaouane ak yeneen gàmmu yi ci des yëpp muy mutamassidin muy muqtafin muy mustarshidin muy daayiratul jami'ul dawaa'ir muy dawaa'ir yi nga xam ne ñooy union yi nga nekk yi nekk kër sëñ Moustapha Sy Djamil sëñ Mansour a ngi nii su ma juumee mën na ma corriger ndax xadra bi amul lu dul ses fils et ses filles doom yi jigéen ñeeg yu góor ñi di war a taxawu liggéey bi ku sant si ëppale wu leen ci dañ ci war a nekk ay serviteurs comme yéen ñi ngeen ko nekkee ndegam ñun bëgg nañu am dara dama ciy dellu fenn seen maam Cheikh Abdoul Aziz Dabakh bés def ni ma Mansour ma ne ko si mu ne ma yéen ñun génération bi ñu doon dundal ñoo leen ëpp chance yéen ma ne ko tax wax loolu bàyyi mu ni ma ñun dañu amoon mag mu mën a yar mu Cheikh Al Hadji Malick mu mën a jàngale mën a éduquer moom mag ñi mu àndaloon te ñun itam ñu nangu yar ba suñ ko accepté woon kon bu ngeen ñu mën a yeggale fii dara ci mag ñi léegi teg suñu loxo dañ ko nangu kon donnant la waaw gagnant la wax parce que mag ñooñu xamoon nañ ni génération bi war a ñëw war nañu suñu juddoo fekk fi ndono bi fekk fi héritage bi fekk fi responsabilité bi fekk fi liggéey bi loolu tax bi Khalifa Niang di wax sànq sama xel dafa dem ci loolu bi waa Costas di liggéey sama xel dafa dem ci loolu ba ci ñoom Pathé Diop bi ñuy recevoir sama xel dafa dem ci loolu ba ci ku mel ne Khalifa Lo yaa leen fi yàlla yàggal may leen wér ak jigéen ñi nga xam ne dañuy jàppale soxna Kër ak ñoom soxna Mame Fama ak soxna ay dëkkal bu baax nii comme ni ñu doon jàppale soxna Zeynabou ak soxna Fatou Mansour ak soxna Mor Khayris bu baax nii nga xam ni su may wax nag il faut que jokkal itam nuyoo turandoo mooy Mor Khayris si borom daara ji Mansour toog ci sëriñ Cheikh nii ndax xam naa ne dañuy toog di ñu seetaan te suba xam naa ni daal su dee rek ci sama nopp yow yàlla yow tàqale bi nag sëñ Cheikh wala sëriñ Habib wala sëriñ Habib ak Cheikh Bass seen doomu bàjjen waaw ba tax na kon te tabaarakallaahu sëriñ bi li mu doon wax sëriñ Fatou Khalifa dañ koo wax dafa mel ni dafa sax lañ def ndax lii di gàmmu muy gàmmu daayiratul rahma wala daayiratul an-ni'ma bi daayiratul afra ak dawaayir bi ma fi tudd mu tamassikiina yëpp dugg ci biir ak daayiratul muqtafina athar abrar wal ashrar bi nga xam ne sëñ Moussa Fane koy taxawu ak bienveillance wutu ci magam yu baax yëpp handicap rakam yu baax yi wutu ci jigéen ñi mag ñi nag ci jigéen ci boobu lii ñuy def neewoon naa fii jamonoy gàmmu bunt bi ba ci gàmmu bi séminaire la séminaire toogaat ubbiwaat daal ngir jàng gàmmu bi liñ fi wax amoon na jamono yoo xam ni tool am koomu réew mi wala koomu réewu Afrique yi dañu demee ba ñu gis ni xaalisu réewu Afrique yi France yi di foon dañu wàññi xëyma bi Banque mondiale am na lu mu indi woon te moo di ajustement structurel jéem a nattante waat battu ci suñu diggante li ñuy war ci ay wareefu taxawu suñu koom-koomu réew yi nga xam ni daanaka dafa salfaañoo woon ba ñuy ragal ndóol am ñàkk am xiit am
mar am rafle am ñu ni yan mooy xeetu yoon yi nga xam ni borom xam-xam yi xam loolu mbirum koom-koom ak koppar ak xam-xam yi nga xam ne dañ ko jàngale ci université yi gën a mag fii ci Sénégal ak feneen naka lañu war a nattantey bàq seet ba xam askan ñi nga xam ni ca lañu bokk ci France yi pour leen wala Angleterre wala feneen daañu mën a tëral aw yoon ngir ni yëf yi juunoo suñu koom-koom yi ñu fexe ba mu yemba yem ba kenn du xiif kenn du mar kenn du rafle xiif bi ak mar bi ak rafle am na bu ko gën a metti mooy xiifu ruux ak xel ak xol sànq wax nga ko siise wa innama al umamu axlaaquma baqiya fa in humu dahabat axlaaquhum dahabu bi ngay indi ni yent bi saa sallam yàlla taggewu ko ci dara dul ci jikko ak xol jikko ak xol wa innaka la ala xuluqin azim ndax yàlla dafa ni inna alladina kafaru ñi gëm ñi weddi yeneen ci gën a doon waxal ci saa bii di suuratu Yaasin dañu weddi ba wàññi su ca weddi ba fetteerlu bëgg a tudd gis yàlla bëgg a tudd gis yàlla muy saa sallam mënu yeneen bi moom yàlla ni ko a andartam moo tax moo xam xupp nga leen wala jàjj nga leen wala yegg nga leen am lam tundirhum wala fàtte nga leen ne ñii daal lu ñu wax baax na lu ñu def baax na laa yu'minuuna du ñu mos a dem mukk bay gëm lu tax xatama ndaxte kaste na fatt na taras allahu yàlla ala qulubihim seen xol su xol mënatul baax nopp dootul dégg kàddu yu baax ndégtaan yu baax wa ala sam'ihim wa ala absaarihim seen bët dootul mën a gis lu baax ba ñu jéem a toppandoo lu baax boobu yàlla ci def benn voie boo xam ne danaan rideau en fer rideau boo xam ne bañ na laa yubsiruuna wa laa yasma'uun yàlla wax na loolu kon xol mooy bunt bi comme ni ko sëñ Pape Cissé waxee sax yàlla waxati ni bés pencam ñi fay gën a loolu yàlla ci yàlla musal yàlla ci yàlla musal yàlla ci yàlla musal yàlla wax na ko ci alquran wa laqad zara'naa li jahannama kasiiran mina al-jinni wal insi lahum quluubun laa yafqahuuna bihaa wa lahum a'yunun laa yubsiruuna bihaa wa lahum aazaanun laa yasma'uuna bihaa ñan la leen yàlla niirale ulaa'ika ñoom kal an'aam dañu mel ne mala yi bal lii bi tey ni moom ñoom adall ñoo gën a sànku sax mala yi sax ñun ci seen nature bopp te dañu yàlla bindee wa ulaa'ika ndax ñooñu humul ghaafiluun dañu sàggan ndax topp bu ñu topp seen bakkan ba pare wuñu sax dara lu baax ñooñu nag guddal li ñuy mujjee dañu war a ci kàmb yàlla ci yàlla solo moo tax xol yi rek am solo te itam inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum loolu moo tax gàmmu gi ajustement jéem a nattantewaat battu la déglu ci ay kàddu ngir jéem a am lu wér loo xam ni moom la fi Cheikhul Khalifa bàyyi woon radiyallahu anhu seen diine seen tariqa seen métier ak seen daayira ak seen yoonu ci waaw yooyu mu fi bàyyi woon nekkul ci mooy ku ñëw ba gis Babacar ëllëg dañ ko gis ku ko gisul dañ ko gis mais mooy na te loolu mooy su ñu fi ñëwee itam dañuy bëgg a dégg kàddu yu mel ni Pape Khalifa Babacar doon waxoon naa ko fi daawul jeex daawal ci jéeg nekk ndox lu rek ko fi nekk mais ñëpp a ngi ni jaar kenn dox ku fi ñëw dana dégg ni fii yàlla lañ leen won Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ leen won Maam Alxaaji Maalik won ñu leen ni dara la lu dul jaamu yàlla boo xam ne moom ci boppam moo ko reconnaître boppam abdun zalilun faqirun xaashi'un wajilun zu jazaa'in asifun yallaahu yallaahu ilayka muntaqidaa wa yaa maxfiratin haqqi musaamahatan yallaahu yallaahu tamawwaj al-bahru bahra zanbi yaa siqati wa innanii uhibbtu al-gharqa yallaahu ba fanaa ba tey si jeex fa bayna yaday mawlaaya maa ziltu waaqifan zalilan abdun zalilun fële mu ne maa ziltu waaqifan zalilan haqiiran ba ma wootee sama bopp dara lu sa di sàkku wan li si dëkk yi ngir tartari jamono ak àdduna te xaw ma ëllëg la muy def kon nag damay daw laxsatu ci yàlla
Mame Maodo dégagé na ses responsabilités Mame Serigne Babacar dégagé na ses responsabilités léegi fa man yaa man ministère de garten xayran yarabu yàlla ci yàlla dimbali safaan ba nag yàlla ci yàlla musal kon naa ko kiil ko ci àlla xel kiil ko bis pénc teral ko ci bàmmeelam teral ko bis pénc di war ko àjjana moo tax yàlla li mu doon jàngal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu koy fàttali nit ñi moom la Cheikh Seydi Aboubacar doon wax ba ci juróomam yoon qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati kana ko moom lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bi dhalika umirtu wa ana minal muslimin wa ana awwalul muslimin sax moom mooy awwalul muslimin kon sama dund ba mu dekk ba ci sax gannaaw ba may terale sama gan ak sama gan ñi ñëw ci gàmmu geeg yooyu wala xam nga leen defar lewal leen ko ba ñu mën ko reen wala ñu mën ko añee wa mahyaaya ak sama dund lépp xalaat yaag yaakaar yaag njàngat yaag xalam yaag wax yaag jëf yaag nelaw yaag yeewu yaag dem gaag dikk ga lépp ñeewul kenn ko dul yàlla wa mahyaaya wa mamaati ak bés mooy woon àdduna gannaaw yàlla dama léegi kañ bi si jot na ba naan la yaa ayyatuhan nafsul mutma'innatu irji'i ilaa rabbiki raadiyatan waaw pour dundee noonu nag ak yàlla daf daan la bis boo dellu si kaay nga dellu si ma teral la raadiyatan nga di aji gërëm li ma lay xaaroo ci wàllu tedd nga ak teranga ak barke ak mucc ak sutura ak yërmande ak njëggal ak mbar yaa képp koo xam mardiyatan nga di duñu gërëm kooku loolu la ñuy ñaan dañ ci suurti woon fekk fan xuli fi ibaad yi kaay yaa doon dégg Cheikh Khalifa mi ngi nii day ànd ak yow ànd ak sëriñam Cheikh na Tijaani bàyyam Cheikh Xaadim Maalik ak ay rakkam ak i magam ngeen ànd yéen ñëpp ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ne yàlla maa ngi ne ak sama gars yi mu ne ko loo foog ni moom laa lay xaroo mu ne ko yàlla bi lépp solo xam ne ndax yàgg dana saa yëpp ne mu ne ko wala soo ko yokk tey dara ko mën a baax maa la may sal toog sal ma chute te toog sàkkul ma jéggal lu kenn ma jéggal ko sàkkul ma dimbali kenn ma dimbali ko nga dugaloon ñoom àjjana loolu la ñuy ñaan ñun ñuy ñëpp yàlla mañu ko yàlla fayal ñu soxna amul xëy na si dina Cheikh Seydi Aboubacar loolu daal moo doon kàddu sëñ Babacar Mouhamadou Mansour ñu ko doon jottali ne lii jàngat la te yàlla na yàgg am ñuy fàttalante al amru bil ma'ruf wan nahyi an allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim taslima waa Xaaji Mansour waaw maa ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp bépp yu ñu liggéey si guddi gi yàlla na yàlla nangu mu nekk ñaan mu nekk njaal itam ma leen di jaale di ñaanal sunu bàjjen Sofeetu Si bu Seydi Aboubacar moom la sa maam Xalifa tuddee sunu maam Sofeetu ñaan di leen jàllee maam Ousmane di sunu baay di sunu waay waaw ak soxna yaay ay damay ñëw maam Ousmane nekkoon sunu xarit nekkoon sunu waajur waaye nekkoon sunu xarit fekk lu fu nekk nag bi ma ñëwee si dëj bi ñu jàngee kaamil ba pare dañu ma tëj doo bi ma demee ba si digg bi mënuma continuer may jooy waaye ñi doon jooy xamuñu lan laa doon jooy maa ngi fàttaliku bés bu nga xam ni sa Makkatal Mukarrama waajur bu jigéen suñu bañeen Asietu Sarr génn àdduna ñu dem jullee ko si kaaba gi ba pare man Maam Ousmane ak si Mansour Lo bi bés boobu si armeel Sayyidatuna Khadija foofu la ko denc
ñun ñett waaw ñun ñett ñoo dugal soxna si biir waaw ci biir bàmmeel bi loolu laa doon fàttali loolu tax bi ma demee ci jàng ba si yàgg nga toog sama wet ma fàttali bu bés boobu mënatuma woon continuer waaye itam def lu baax rek moo baax xoolal bés bi ka yàlla ne ndax dañu jeexal fukki fanu maafu di dugg si fukki fanu rahma yàlla yóbbu ko si guddi àjjuma jóge nañu si fukki fan yi di dugg si yeneen fukki fan yi si diggante bi yàlla jël ko yóbbu si guddi àjjuma weeru koor ñu ñëw si guddi gi denc ko fii si Tiwaawan def lu baax rek moo baax suñu bàjjen Sophie itam ak yaay Ayda itam ñooy ñëpp diggante ak yàlla yóbbu na leen ñu bëggoon profité si occasion bi ñaanal leen suñu imaamu kër sëñ Omar Fall fanweeri at sëñ Moustapha Guèye ni àdduna moo ñuy jiite daf ñuy jiite weeru koor bi ba mu jeex mu jiite noo it xoolal li yàlla di def daf ñuy jiite weeru koor bi ren di mënu ko woon ñu dem ba veillu Korité gi ma laaj njabootam ne ndax day ñëw pour jiite noo it wala dee ñu ni ma yaramam may ko ñu wut kan moo koy wutu bi julli ci bi ma demee ba négocier loolu ba am ka ba teg sama téléphone lan ma woo ni ma dem veille Korité bi mu daan jiite mbooloo mi mu daan jiite bésu Korité bés boobu ñoo ko jullee jébbal ka boromam xanaa kon luy wax mission accomplie moo tax def lu baax rek moo baax moo am tam suñu ay xarit ku mel ne le premier ministre Benatola Dione di sama xarit ñuy seq lu bare ba ak ku mel ne Alassane Ndiaye daay bi waaye itam ñu bàyyi leen xel ñaanal leen yàlla waaw Ousmane Ka donc Pape Diabel Ka waaw ñu dénk leen ñoom ñëpp Cheikh ndax yàlla dafa ni chahru ramadan alladi unzila fiihi al-Qur'an hudan linnaas waaye Seydi Aboubacar way Cheikh waaw ni ko yaa Ahmad Tijani yaa qamaral huda nee na que yow yaay weeru njub te yàlla wax ni njub rek a tax jubbantinu moo tax mu sàkk weeru koor jubbantinu moo tax mu wàcce alquran si weeru koor yaa Ahmadu Tijaani yaa qamaral huda yow jox ko leen yóbbu daa boo xaqiba li yàlla décidé na kenn boo ko monté yàlla la neex ñooñu ñu tudd yëpp mu yóbbu leen dénk na leen weeru koor dénk leen alquran dénk leen Cheikh Ahmed Tidiane bi nga xam ne mooy qamarul huda yàlla def loolu waaw Maodo yaa xayyu ñeneen amin yaa man nusiba lahu l-hayaatu wa laa mansuuba li ghayrihi mimman nusiba ala nafsihi ta'aazama subhaanaka asmaa'uka wa tanazzaha an musammayaat تعاظمت ذاتك عن المثال والشريك والنظير والصحابة والوزير فأنت الحق أبدا والصمد في حياتك الأبدية فانبسطت الحياة من حياتك وأنت باقي فلك بقاء بعد فناء المخلوقين كما لك البقاء ولعبادك الفناء كما لك البقاء ولعبادك الفناء اللهم ارزق عبادك بلطفك الحفي الذي اذا لطفت به لعفو كفيه واسترهم بسترك الجميل الذي سقطت به نفسك حتى لا عين تراك ولا يد تصل اليك في مماتهم هذه عند سؤال الملكين عند الحشر وعند الحساب اللهم مكتب عوراتها وامن روعاتها وسقي ميزانهم بحسنات اللهم اجعل جوازهم على الصراط كباب الحاطب او الاصنع اللهم نجهم من ظلمه القبر
وطريقه ودعوته وبأكل دينه اللهم اجعله من الذين يأخذون كتبهم بأيمانهم بحق قولك وأنا من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا اللهم اجعله من الذين يأخذون كتبهم بأيمانهم بحق قولك وأنا من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا اللهم اجعلهم من الذين لا يرون في قلوبهم غير ما يصنعون وأظلهم تحت ظل عرشك يا يوم لا ظل إلا ظلك في زمرة شيخنا وحبيبنا ووصلتنا إلى ربنا أبي العباس أحمد التجاني اللهم اجعلهم من الذين تبدل سيئاتهم بحسنات بحق قولك إن الحسنات يذهبن السيئات اللهم اجعلهم من الذين قلت في كتابك العزيز وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون اللهم اجعلوا من الذين قلت في كتابك العزيز وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرور مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الدوائر والآفات وتقدرنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى درجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وقرأ يا باب الغيب يا رب لم يفد لذاك صرفنا نحو بابك بالهدي وقرأ يا باب الغيب يا رب لم يفد لذاك صرفنا نحو بابك بالهدي وقرأ يا باب الغيب يا رب لم يفد لذاك صرفنا نحو بابك بالهدي sama si Hadj moo ko wax nee na bés bi duñu tàll loxo keneen ku du yàlla parce que keneen boo tàll loxo rek ay loxo yi ngay dellu say waaw ma boole si nag ba bay na day mawlaaye ma zitu waaqifan zalilan haqiran mustaxisan bi shiddati daf ko si boole ndax dama am ay seet dañu ànd ak sëñ Mansour dem aj sëñ Mansour Dabakh ñii si la bokkoon sëñ Habiba ngi ak Cheikh Oumar bi ma commencé ñu indi góor gi si kaw bés bu tàng ma jàpp si loxo di ka tawaafa commencé Fala Budda mun may Fala Budda ngay tawaafe ma ni ko 27 ans nii Fala Budda laay tawaafe mais xoolal ñii ñi xoolal naa su ma commencé tawaafe Fala Budda ñu teg seen téere topp sama gannaaw ndax xam bi nu xam li sëñ Hadj May ko wax si Fala Budda فلا بد من شكوى إلى الله قربتي ربي لا إله إلا واقفا ذليلا حقيرا مستغيثا لشدتي ñii téye loxo góor gi ba tey Habib téye loxo bi ba téye loxo bi sëñ Mansour di nu aar nekk si gannaaw bi ma duggee ba bay nee tey Mawlaaya ma zitu waaqifan góor gi taxaw booba ñu nekk si buntu Kaaba gu ñuul mu ni ma yow Fala Budda ngay tawaatam mu ni ma waxaatal bayti bi ma ni ko bay nee tey Mawlaaya ma zitu waaqifan zalilan haqiran mustaxisan li shiddati mu ni ma bamtu ko mu ni ma bamtuwaat ka ma bamtuwaat mu ni ma samaam kenn du ma mu ni ma miin naa béyti bi yàgg naa ci kanam waaye mosuma woon xam ni buntu Kaaba bu ñuul ji moo taxoon mu dëgg béyti bi ma ni ko bàyyi dama lay ñaan digal mu ni ma luy ñaan loo may ñaan ma ni ko dama lay ñaan fu ma ñaanati
bayti bi ma tëjee ka sama ñaan mun ko jox naa la si digal moo tax ma tëjee ka ñaanu tey bi yal na yàlla nangu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala